sere gërëm mbokk yi ne ci commentaire yi xam naa juste après élément bi ñuy dugg daañu ñëw jaajëfal leen bu baax a baax a baax Barthélémy Dias recours bi mu dugaloon ngir jotaat ci mandat député am conseil constitutionnel gàntal na mbiri mel ni ku dëggal kon ministre de la justice ak El Malick ginnaaw ba nag kon boobu moom abaana jeex na tàkk xanaa mu des li nga xam ni daal Assane mooy mairie bi waaye recours bi mu defoon ca conseil moom jëlewu fa lam soxla woon waaye waaw son bu am na solo Barthélémy Dias day dafa xool ni lii kat àq ak yelleef may na ma ko naa ko def mais xamoon na la fay jóge xamoon na ne ensemble moom duñ ko joxaat dëgg ni ko yaa nekk si dëgg mairie bi bu ko si dugalee xam na ne du si jotaat waaw li des daal mooy mu def il faut reculer pour mieux sauter. reculer fan. reculer mu reculer tuuti pour mieux sauter. waaw mu def ñetti at yoo xamante ni day lëlu si liggéey. ñetti at waaw ñaareel bi at bi mu ñëw maanaam ba sa topp muy juróomi at ñeenteelu at ba. da nga ne ñetti at bi muy lëlu. waaw pour léegi ñeenteelu at ba lay génn. ñeenteelu at ba mu génn xamal ne ñëwaat naa juróomeel bi at bu mu wàcc ci terrain bi laaj réew mi waaw loolu daal laa koy digal te na ko def incha allahu rabbi. ndak ay démarches. heure bi boo ko defee da nga démarche bay bëgg a dee. non mais xam nga boo ko tëddloo ñetti at. ñetti at mu reculer ko laa ñuy deete waaye nga ni juróomeel at bi mu génn leen maa ngi nii. waaw ñoo ñeenteel bi at bi lay génn leen maa ngi nii. juróomeel bi at bi muy jox leen ma réew mi. bu fekkee am na ay sooxe moom Ousmane muy deful woon noonu de. Ousmane daan communiqué de. non Ousmane daan communiqué Ousmane ba nga ko xamee ba léegi. day communiqué ak ay nitam. non da daan communiqué saa yu génnee gis lu mu rafetlu ci nguur gi mu taal laay fa. Ousmane da daan teg stratégie live wala mu def benn conférence de presse tuuti def noonu stratégie bi mu demee nag ba nga xamante ni président Macky Sall jeexal na mu ne kaa ñu xeex gat sa gat. non nekkul bi mu jeexale de. nga ni nekkul bi mu jeexale de. nekkul bi mu jeexale dama ne bi mu xamee ne léegi mu jeexal la ne ko kaay. Macky Sall dem ba xam ne day jeexal mu bëgg koo massacrer tas parteem tas njabootam. bëgg a maasale Pastef. te waay Ousmane ni ko nag Sonko doon masla. non pour masla na ngeen ko bàyyi dañ koo fal na ngeen ko bàyyi si bale ba mu matal nañ def nii nañ def ne maanaam di masla ak moom ba mu xamee ne nag fi mu nekk nii nag affaire yi jeex na. moom Macky da koo sës ci miir bi Assane. yow tey fi mu doon nii li ngay yaru li ngay bañ a xeex kenn ni musuma gis xeexub Assane. tey bu la nit sësoon si miir bi chaque jour da ngay riposter. chaque jour waaw. non nit ku lay xas ci miir di la kii non su ma leeree ni ma sësee si miir bi damay gaañ su ma mënee mbas ma mbas ko rek ba bu ma koy mën a jekku. waaw mais am na ko xam mënoo ko mais Sonko bi mu demee ba xam ne jekku na sawaay si la doog a kii xeex. d'accord mais da doon lijjanti di naxante stratégie moo tax na gars yi bu fekkee ni ñu ngi si weer yu njëkk yi nga daal ñoom ñu taxaw pour xeex. juróomi at kenn mënu koo xeexal nañ def ni mu daan def teg stratégie. léeg-léeg na mairie moom kenn du fa toog di liggéey. na leen bàyyi ñu liggéey rek na def il faut reculer première sauté rek. na leen bàyyi ñu liggéey mu nekk si boppam tuuti. dana si am solo. Ndiogou. recours ba de conseil bi moom bañ na. wala boog dëggal na li ministre de la justice ak El Malick Ndiaye defoon muy président assemblée nationale. waaw Assane de musta xeex waaye ci xeex la dëkk xam nga xeex moom dafa bëri façon. xam nga xeex bi muy xeex sax moo gën a dangereux. xeexu kan xeexu loxo xeexu kurpañ. waaw. xeexu kan Assane da lay maasal te defoo ko dara. xeex bi nga xeex. kii parce que saa yu xëyee ci nappaaje nit la dëkk xeex ak et cetera ci Assane day xeex rek ñu naan Assane mosu naan nañ wax ne mosuñu ko gis muy dóor waaye ci xeex la dëkk moom Assane moom ñun dem gi yëpp xeex la. waaw mais daa Assane mook zier ñoo yem quoi zier bi. mais daa tàmm xam nga zier du dóor kenn. waaw waaye li tax ngay koy dóor ci moom lay jóge. waaw yaa ngi dégg. te it di nga mën a nangu dóor bi nga xamante ni bi moom lañ koy dóor parce que da ngay gis yu muy def. waaw ba tax kurpañ ñëw. Assane noonu lay def. waaw léegi moom xam nga moom nag daa tàmm ñaar bañ mu ni Sonko daa bàyyi ba Macky jeexal mu ne ko kaañu xeex. waaw ma ne ko Macky kii Sonko na xeexul woon. xam nga li muy digal Bart. ginnaaw taxal ba. alhamdulilah rabbi alamin. waaw nga ni li muy digal Bart. Assane da ñu ñëw ci maa wax ci recours ba pare. d'accord aywa. waaw xam nga recours bi moom sooy bu umpule wutoon kenn ne nii lay demee parce que xam nga dafa am loo xam ni bu jàddut yoon rek yoon la te amut lenn loo xam ni wàcc na ci yoon. donc dem sax di def recours mooy jalgati yoon parce que
yow ci sa jëmmi bopp bir na la ni lii ngay def politique nga teg mais tegoo ngir yoon bu doon yoon dong la nga xam ko doo dem di defi ji recours Bart xam na ni dem di defi ji recours wàcc yoon la parce que yoon du weddi boppam comprendre nga moom loolu bir na ko et pourtant mi ngi dem ne day defi ji recours gis nga sooy Alaaji Assane Dane Bart na dem def stratégie comme Sonko comme Sonko faaw nga xam ni Sonko mel ni Sonko ñu bari ñu ngi koy jéem mais mënuñu ko lu tax xam nga lu tax mënuñu ko maanaam meluñu ni moom te it seen xam-xam daa des ñu desee xam li ñu bëgg ak nuñ ko war a mën a amee dama la bëgg a xamal ne la pexe mi nga xamante ni moom la Pastef teg ba yegg si ñëpp gis nañ ko li ñu teg ba yegg si nga xamante ni dem nañ ba dara mënatu koo téye loolu xam-xam la du pexe xam-xam bu wér la comprendre nga li ci njëkk mooy xam-xam ñaareelu yëf bi jikko la yar boo xamante ni bii ñi ko am yaree nañ leen ko ñu jàng fañ war a jàngee dugg ci administration liggéey foo xam ni mënoon nañoo def ni ñëpp li ba tax ma wax la sànq ne la leçon bi def pareen saay topp ñëpp baaxul am na ñoo xam ne du ñu woon sax ay sàcc mais dugg ci système nit ñi di sàcc rek ñoom it ñu profité di sàcc waaw mais ñi jub lañu woon comprendre moo tax ma ne la suiviste parfois baaxul que ni jekki-jekki rek gis naa ñëpp di def lii rek ma def ko loolu parfois baaxut parce que du caagi ni nit da nga war a jekki-jekki rek ne